Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot bi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. bokki jullit yi bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba yéene yi mu yéene ak naal yi mu naalal lislaam mu màggale ko. di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi ak mboolem kilifa diine yépp ak jullit yi. di nuyu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi. di tàmbalee sunu nuyoo ci sëriñ Abo Mbakke moom sëriñ Xamsatu mu Cheikh Abdul Ahad nga xam ne ñu ngi ci jataay bi, ñu di ko ziyaara bu baax di ko jox it wàccuwaayam. di nuyu bokki njaareem yépp di leen ziyaara bu baax, di jaarale nuyoo bi ci sëriñ Mor Ngiraan moomu toog, di ko nuyu bu baax moom it, di jaarale ci moom nuyoo way juróom di sunu way jur sëriñ Mbay Ngiraan, ñaan yàlla sunu borom dolli ko yàggal te wéral ko. taxawaay ba am solo la am ci yoon wi. di nuyu sëriñ Daam Seen, di nuyu way juróom yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi tey ay kilifaam. noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax, di leen joxit seeni wàccuwaay, di ñaan yàlla suñu borom yàggal leen ci kanam njaboot gi te wéral leen. ndokkeel sëñ Daam ci bis bi bu baax, di sant yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala mi nu may defal nu tawfiq ba ñu àndoon ko ak moom daaw, ren jii mu mayaan nu tawfiq yi nu ànd ko ak moom. ñaan yàlla nu yàgg koo daje te lépp sëriñ bi gërëm ko. nuyu ahlu xasaayid yi fi nekk yépp ak sunu bokki waxtaankat yi nu fi fekk, sëriñ Saaliwu Sekk, sëriñ Ibrahima Sekk, sëriñ Moodu. noo ngi leen di nuyu bu baax, di ñaan yàlla sunu boroom mu jàppale leen te taxawu leen te dëgëral leen ba li ngeen yéene lépp ci liggéey bi ñu yéene ci liggéey bi yépp ñu amee ko nuñ ko bëggee, barke Xaadimu Rasuul. sëñ Daam noo ngi lay sant. wax dëgg yàlla yow moom sa bis bu ma ñëwee fekk fi ñuy toog sëñ Moor mee nekk fi doy na sëkk ci waxtaan, ndax noo bokk lu ñuy wax, noo bokk ci ki ñuy wax muy sëriñ bi. waaye sunu diggante nag man ak yow sañ naa cee wax aslëf, waxoon naa ko daaw te duma dañit ci di ko wax. moom Baay Faal gi mu doon moom loolu lay dund, muy ak taalibe ak bu baax, nekk it ku am yar ak teggin. moom am na accès ci man, xam naa li may wax ci moom, ndax bariwaana bu fekkee jaare naa wet gi guddi dinaa koy woo dajeeg moom, ànd ak moom ci béréb yu sori yi. bari na it lu may nekk Tuubaa woo ko mu ñëw nu bokk fa nekk te loolu ak safoo ko la rek
ci li mu nekk di ko def, waaye nag boole ci yar ak teggin. bis bi moom xam na ne fu sori laa jëm, maa ko waxoon ne ko damay ñëw rek bala ngeen a tàmbali cérémonie bi ma yëkkati ay kàddu door a daw jëm ca béréb ba ñu jëm eggale ji fa liggéey bi, ñu ci des yeggale liggéey bi. sëñ Daam nag bu wootee bis taalibe yépp ci war a teew, ku ne feeñal yéeneem, ndax ni mu nuy bégale ci sëñ Tuuba. at mu jot mu ngi génne ay taalif di ko jëme ci sëñ bi, di ko jëme ci màggal gi. defe naa daam safara léegi daam yu bari choisir daam lu ne lañ koy wax ndax yitteem ci loolu. te kañ sëñ bi moom neex na taalib yépp, waaye man bokk na ci li ma neex muy kañ sëñ bi. sëñ bi mën naa wax leneen keneen neex na lool, dimension bu kawe la, waaye moom buñ ko kañee dafay jege ci yow pour yëngal la, ndax ki mu doon a tax. te waxtu wu ne mi ngi fent ci moom di jëme ci moom. li dal ki tagg yonent bi salaahu salaam, ku ko tagg li la ciy dal day dal ki tagg sëñ bi. te sëñ bi nee na yonent bi alayhi salaam mooy koo xam ne karimun mata tamdaxu yamdaxka rabba, mooy ku tedd koo xam ne saa yoo ko taggee boroomam kañ la, boroomam tagg la. kon sëñ Tuubaa it boo ko dee kañ di ko ñaax, suñ boroom da ko gërëm ba noppi bëgg ko, ba noppi jiital ko, ba noppi yëkkati ko. moo tax ku koy kañ yaa ngi jot, yaa ngi dàkk, yaa ngi wut, walla yaa ngi def bëggu sunu boroom. ndax Sëriñ Tuuba léppam ci boroom bi rekk la jëm, ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci la ko jaare. waaye nag bu doonum ngiira moom dafa waabale giir lépp, am ci yàlla lu kenn amul, am ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam lu kenn amul, am ci alxuraan lu kenn amul, baax yépp mu am ci lu kenn amul. te loolu lamb june mën nañ koo ragal a tëgg de, waaye ñeme nañoo tëgg lambi yi sëñ bi gënee mane ko ku ne ñëw ñu wax ci. loolu nag lañu waroon a isin bàyyi coow yeeg werante yeeg waxtaan yi. sëñ Tuubaa raw ci yàlla, nga indi ñi nga am ñu xool li leen yàlla jaral la ñu def, nga wax sëñ bi. bu ñu noppee ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bu ñu noppee ñëw ci alxuraan, ñëw ci jëmmi diine yi ci boppam lislaam, taxawaay bi ci Sëriñ Tuubaa am. li sëñ Muhammadul Muntaxaa di wax ne li ko boroomam jaral mosu koo jaral benn jaam, loolu mooy wax ju ëmb lépp, ndax léppam ci boroomam rek la jëm. jaare ko ci buntam bi nga xam ne ku bëgg a egg ci moom ci ngay jaar, mu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. ba tey boo ko doon woo ci aw tur, defe naa li ëpp ci ay mbindam baatub xaddiim danga ko ca fekk. te aka bari ay maqaama, aka bari ay garaat, ay galon yu mu takk, te yépp maqaama la yu jëm ci boroomam, waaye mu féetewoo rek nekk xadiimi rasuul. ba yàlla seereel ko ne yow yaay xadiimi rasuul. shahida lil baaqi bi anniyal xadiim wa xidmati lil muntaqa bishrun yaduum. kon yàlla ko seereel, mu jëf ko nag ci ay guddiyam ak i bëccëgam ak waxtu mu nekk. bu yemoon ci di ko tagg, lim ko kañ tagg ko kenn tëggu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. lim julli ci moom kenn julliwu ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. ni mu ko royee it nga xam ne xarfan bi xarfin amul ak juuyoo ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. moo tax jëmmi lim naan dikru nabiyil muntaqa bil matxi aw bis salaati xismati wa ribxi. tudd yàlla
tudd yonent bi alayhi salaatu wasalaam bil matx aw bi salaati ci di ko kañ wala muy julli ci moom xismat yi bu doon lu ñuy séddale mooy sama cër mooy sama wàll maa ko moom maa ko séddoo wa ribx yi nag bu doon lu nit di yaxantoo la di wut ay bénéfice tonewu naa tuufu naa ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon bu féete woo ne tagg ko tudd yonent bi bil matx aw bi salaati xismat yi wa ribx yi la ko indi mooy lam ca séddoo ci jëfe ko kenn dafa eggul ci digganteem ak sallallahu alayhi wa sallama nga xam ne bu dee bëgg ko nit dana bëgg dara boole ca alal wala adduna wala boole ca doom wala boole ca soxna waaye sëñ Tuubaa moom yonent bi alayhi salaatu salaam rekk la bëgg mu far geneen bëgg ci biir xolam gudul sallallahu alayhi wa sallam loolu it nattuwaayu cofeel gim sopp yonent bi alayhi salaatu salaam looloo ko may force bi mu am ba yéeg ci kaw lépp ba yàlla jiital ko ci mbooleem ñiy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam xaddamanillaahu kon yàllaa ko jiital bushirtu anna rasulallahi xaddamani kon yonent bee ko jiital xus bi xidmati nabi sabqa kon wane na ne moo jiitu te moo raw te kenn ku koy mën a jot amatul ci kañ ko moom alayhi salaatu wasalaam xasidaam gi gën a nuru lu gàtt gën a yomb boo ko doon saraa ay mujalladaat yu dul jeex nga ciy bind boo jëloon lu mel ni rek lam yabdu misla al Mustafa Muhammad sirran wa jahran fil baraya samad loolu amul lu gën a riis gën a fees gën a mat tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak kañ ko cité ko ci mbooleem ay meloom wan nabiyu wa rasul wal xalil wal xabib wal imaamu wa dalil loolu boo doon wax yonent bi fooy jëm fooy génn amuloo foo jaar mooy kin soloo mooy kin yónni mooy xaret bi mooy soppe bi mooy njiit li mooy tegtalukaay bi guide spirituel bi nga xam ne amul ku jëm ci yàlla di wut buntu booy jaar tegg yonent bi alayhi salaatu salaam egg amul léegi moom liggéey boobu mu ko doon liggéeyal lan la ci tone woo mooy xidmatuhu anil ghuyubi azhabat wal istiqamatan wa safwan wa habat liggéey boobu ma ko doon liggéeyal moom yonent bi alayhi salaatu salaam tàggale na mag mboolem ay bakkaar ay ayib ay sikk may ma istiqaama may ma ak sell ci liggéey bi ma doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon moom jiitu na ca ci biir façon yi nu liggéey ba noppi boo góorgóorloo ba mën a bind dégg arab mën a bind mu raw la ci binde foo bindewul ba noppi binde noo bindewul bala ngaa xam fitu sëñ bi dëgg ngay jàng xasida yim taalifi ci géej gi tey jàmmaarloog nasaraan bi ci seen biir duusi di jàllaañoo ñu yor seeni pexe muy sëpp xalimam ci daam di doxal di kañ borom bi di tagg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam te téewul mu di leen soññi ci di leen ñaax ak di leen béccingal ak di leen doylal googu njàmbaar ak googu matu melo ci sëñ Tuubaa rek nga koy fekk liggéey boobu mu ko doon liggéeyali noonu mu ko defee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne waxtu wu nekk kañ ko ak tagg ko ak julli ci moom mooy mbiram looloo ko may bu ñuy tudd ñi gën a kawe ñi dàq liggéey jëm ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu raw ca ba tudd asnal xadiim kon jëfama ko may loolu ak taxawaayam balay sa Mbakke sëriñ Abo noo ngi lay siyaare Mbakke jërëjëf noo ngi nuyu sëriñ Abo moom Cheikh Ahmadul Murtada moom Cheikh Ahmadul Fadal xaadimu rasul nit ku baax la sëriñ Abo noo ngi koy nuyu bu baax a baax sëriñ Moodu mi mu àndal
mu mel ni jëmmi sëñ bi ci boppam dogg googu mu am jëm ci boroomam looloo ko may tey bu fekkee nit dina dakkantaloo liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam it doo egg ci nag nekk asnal xadim te ñi désigné loolu pour saxal ko suñ borom mi ngi mel ni ñu ne tey état jël na dara nommé diw nangam ñu ne état def na loolu sëñ bi nag nguurug yàlla gu kawe gi ci boppam moo désigné def ko muy asnal xadim kon mulkul alil baaxil xadim jaala nii asnal xadim liman lahu fadlun yadum wa saana nii fi xidami kon moom yim waxee ne maa ci jiitoo yépp dafa bari moo tax sëñ Moulay Bousso moom sëriñ Mbakke Bousso radiyallahu taala anhu borom xam-xam bu rëy boobu nee na ida stabaxa al ubaadu kaana amaamuhum wa fi matti xayril xalq xayril awaabidi laqad faaxa kullan fi salaati ala nabi wa fiha bada taqdimuhu bil mashahidi bu dee ci jaamu yàlla la nee na bu gaa yi yàlla yi fëxee wuti seen borom sëñ Tuubaa ne ca kanam adduna géej la goo xam ne ak a néewaa ku ci jaar te taasalu la day géej goo xam ne dafa yaatu mbanding moo xam ne dafa tàlli boroom xam-xam yi am na ñu wax ne am nañu am xel ñooñ looco gi ñuy xuusi àdduna mooy seen jëf yu baax waaye léegi-léegi onj bu tabbi ca léegi-léegi riyaa tabbi ca léegi-léegi kibru tabbi ca nangam tabbi ca jëf yooyee wala bakkan am ca wàll wala àdduna am ca wàll wala bànneex am ca wàll wala seytaane am ca wàll sëñ Tuubaa nag liggéey bu mës a liggéey di ko jébbal boroomam day boole di ko kañ ak di ko jébbal te lu mu teg ci kanam boroomam suñ boroom yabal barkan ak bànneex ak àdduna ak seytaane ñu jeex seen bopp ci biir jëf ci àdduna ci xool boppam vérifié ba mu daj du ca gis boppam mu xam ne amu ca wàll bakkan ñëw def noonu bànneex def noonu seytaane def noonu loolu tax moom képp moo sañ a wax ne fa nafs wal xalq wa seytaanu qad faraxu min qasdi durriya lii dunya taxat salama kon sellu jëfam jooju moo ko yóbbu ci melokaan woowu mu egg ci mën a mucc ci yooyu ginnaaw adduna nag mbanding la moo xam ne gaa yi jëf ju baax lañ ciy xuuse borom tarixul janna waxoon na ko inna lillahi ibadan futana taluqul dunya wa xaaful fitana nadaru fiha falama alimu annaha laysat lil xayyi watana jaaluha lujjatan fattaxadu amal saali amali fi sufana bi gaa yi yeewoo ne jàkk àdduna xam ne ku xuus lab daaju ñu genn gaal gu mooy jëf ju baax ñu teg ko ci àdduna ngir xuuse ko jàll jëf yu baax yooyu nag sëñ Tuubaa da cee féetewoo loo xam ne nit dana jël wenn fas war ko egg ci dëkk ba mu jëm di jàmbaar ñiy jël muñ wakiirlu ragal yàlla sant ko sàmm doylu lépp ay jikko la yoo xam ne boo ca jël te war ko yegg fa nga jëm waaye nag jafe na boole yépp sëñ Tuubaa nag fexe ba benn boo dégg ñu ne bii point la bu sëñ bi amul bu dee ragal yàlla benn naar nee na ko fardun wa laysa lahu nadirun fi saxa wa kasa tuqa wa ibadatu rahman gisee sut ku mel ni moom ci ragal yàlla gisee sut ku mel ni moom ci tab ak tabam moom doy na fii ngay su gis jóob siyaare jóob njaay siyaare njaay sant njaay ñu lay bàyyi li tool sant mbeng ñu lay liggéeyal di la jox jooju daraja ku dutoon sëñ Tuubaa boo ko amee lii xew ci réew mi jamono jeeg bot di konte beeg soxor geeg lu waaye am yéene woo ko ku ci doonoon sëñ bi doo def nii nit ñi niñ mel sëñ Tuubaa képp a koy def keneen defatu ko ndax li nga koy xamee mooy nii mu def nit ñi dalay naqari yow kon xam nga boo doon sëñ bi doo ko def boo ci mënoon dara dindi ko foofu dong point la bu sëñ bi gën a ñëpp mosoo dégg mu kaas te kenn ku def lu jar mu def la ni nga mel it amut bu doon lu ñuy jaay ko am njëg amut du maam yi kenn ku mën a assuré ne saa meloo tax sëñ bi def ma ni wala bu doon moom mu jag moo tax léegi-léegi nga dégg koy expliqué naan bu sëñ Tuubaa ñëwutoo nit baaxoon na déedéet ay rang-rang doo nga fi nekkoon ñi ci bari buur yee leen manoon ak cedd yi dana rek Kajoor ak Bawal ne damee la ki teeñ ak nangam ak nangam li xew waaye libéré nit ñi may leen jàmm
toog ca kaw ferantulaa yu nit dàq laa jàng ba noppi di wóyoo saw sant te muy ñaan ci sa barke boo waxee mu mbëkk miir bi te ànd ak jàmm sëñ Tuubaa ko fi indi te kum jox yëfam it du ko gestu personnalité bi ko yàlla jëkk a dénk kenn amu ko xam nga léegi-léegi di ko naan nit sax da lay may mbubb ngeen daje ci mbooloo nga fàtte ko nuyu mu naan pourtant lim laal maag ko jox sëñ bi nag du def loolu moom day xam ne li nga laal mooma waaye da lay bàyyi ak moom rek waaw loolu kenn amul moom maqam defar nga say bokk defar ay jàmbur ba ñëpp jag nga jàpp sa njàmbur alam tara anna allaha ataahu rutbatan aqaaribuhu ta'lu biha wal aba'idu ñi jege jariñu nañ ci ñu sori jariñu nañ ci jooju jikko rek doy na sëkk ci sëñ Tuubaa ci kenn fekku ko ci lim sëñ Moussa Ka naan ñëkkut bay fayantoo du def loolu kon bu féetewoo woon loolu ci defar nit ñi yeggal leen seen borom jagal leen doy na ci melaw sëriñ Tuubaa amul morom am daax yi mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy xasaayid yi it nga xam ne waxuma defarug sayir gi ak defarug biir gi waaye béralul kenn mborma nga xam ne sëñ Tuubaa néewut xaside gi waa kuréel bii koy jàng kër diw xaside gi kër diw a koy jàng te ismulaawul ansam turu yàlla nit daana nawet ci dëkk juróomi at nawet fa ba noppi noor fa ñu door laa jox turu yàlla nga dellu door a dem na wut sab der door a toog di rotasé par yàlla na nga miiloo yàlla na nga siisoo yàlla na nga jiilu te du tax dara sotti wala buy sotti dana yàgg te dana metti te boo fa bàyyee mu jeex mu jël am daax yoo xam ne bu dee egg ci yàlla nga bëgg wala wërsëg nga bëgg wala mucc ci pexeek kuy kort ak kuy nangam ngay daq doy na nafat xasaidi lailu wal xiyal mughniyatun anil hizabi wal kiyal mu def ko booy jàng wakaana xaqan bi ngay jàng moom la sëñ Muntaxa di jàng moom la sëñ diw di jàng ñëpp a ko bokk gii baax ku ko am te mën koo woon sa nit te dencul code bi léegi-léegi nga dégg koy joxe tur sax naan tur sàngam ku ko def dana baax waaye numéro bàngoo nga xam ne dugal na ci leneen ngir ku ko woo ngir mus dara joxe lii dagg lii sëñ bi nag deful loolu bu indi wakaana xaqan ñëpp a koy bokk maanaam yi sëñ bi gënee rek dafa mën a nekk yoo xam ne jërul xóotal li mu gënee nga xam ne bëgg gi ñëpp jariñu googu Sëriñ Tuubaa def nga xam ne tey am na ñooñ mun ko mënoon te xam ko duñ ko def nga xam ne par benn nga koy jël fi ne tey nit mën naa fanaane toog ci ab der yor turu yàllaam mu baax wala mu yor turu leneen ndax du yépp turu waay di werde rek turu yàlla la tur yi bari na léegi nit yoru turama yaa nangam roosoo yu am roosoo ku siisoo ki nangam asrali yu yi xam nañ ko saadiya kii xam nañ la mu doon boo nee jiisoo côté ko nga xam ne problème bi ngay jëkk am sax mooy daanaka da ngay dem ba sa gémmiñ tàmbali weng ndax di saa yu yàlla na nga miilu jéeg jiilu ji ak siisu yi sëñ bi indi ko ci xasida yi nag mu jàppandi boo ñëwee ci xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina jërëjëf loo bëgg ci yiiw ak ngëneel ak tedd nga ak loo bëgg a dàq ak loo ragal ak loo bëgg lépp mu ngi ci xasida gi te jooni lay doon rapidement mu ngi ci xasida gi loo mën a ñaan defe naa mënoo mën a ñaan dëkk say loxo di ñaan ak bind ba ñaan gu toll ni sindi di toll sindi di loo bëgg ci ñaan am na yum ñaan yoo xam ne sax ak sigun ci tey en at la ko doon ñaan mu ñaan ko ci xasida gi sindi di bu fekkoon ne xasida gi yépp da caa yem ci inni ja'altu ko fi daarayni yaa siqati hisnan hasinan fa kun mal jaay yàlla doy na mu jël xasida gu mel ni tuhfatul mutadarriina xam nga bu fekkoon ne dane bàyyil waa ji dem rek waaye wali jut wali la si daani li nawmihi bil amni wa ridwaan wali jut wali la si daani jàpp na la yoo xam ne mënoon naa bañ a jàppandi sëñ bi def ko bokkul ak nag taraangay sayir si ci nekk boo toogee ne sëñ Tuubaa baax tedd boo nettalee mbindam tedd loo def mus nga xam ne léppi sëñ bi day njariñ lu ay lor nekkut léppi sëriñ Tuubaa noonu la mel
mu door a beru ci melokaanu boppam woo xam ne lu la baatin bi yéem jikko ci rafet jee ko raw. doo nettali ci histoire mukk ba dégg lu sëñ bi def diw te mu def safaan te lu ko diw def muñ na ko. ñi xam yoonu murit xam nañ mook caat am na luy xew kon te fu dara nekk mu def ko fa ba noppi boole ko mandute ak dëgër te kenn du mën a nettali nit ku jàmbaari ci bëgg yàlla ak bëgg alxuraan ak bëgg ak jaamu yàlla ba wax ne bis sëñ bi sama kenn raw na ko ci dara. doo dégg ci histoire kuy nettali keroog ba sama maam di fëgg sëñ bi ngir mu yeewu doo ko dégg. xanaa sa maama fay nekk kay bàgg mu for bët waaye sëñ bi moom furut bët. mboolem kum defar moo la raw moo la man loolu nag ci sëñ Tuubaa nga koy gisee mooy xoolal kàngam yi mu dajale yépp niñ toll ñii di bokk ak moom sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ñi bokk ak moom maam Maaram ñii bokk ak moom soxna Jaara ñii bokk ñëpp baax ci juddu baax ci teraanga ak melo te ku ne sëñ bi yéem na la ca la ñu xamee ne yëfi yàlla ñu yor seen bopp jox ko loolu nag lu réew mi war a yeewoo la ci sëñ Tuubaa bu doon concurrence ay bokkam ca lay yem xanaa bu doon làmb la it ginnaaw adduna nungu nañ ko installé ba lu ne programme nañ ko ba ku ca jiitu ñu ne jàmbaar nga ci yaa ne ca kanam waroon nañ ko seetaat ci mbirum sëñ Tuubaa mi it kon waxtaane ko nit ñi mën ko dégg bu baax xam loolu yàlla may na ko it fu mu jaar bari na tey jii béréb yoo xam ne ku fa jaar bu ñu koy nettaliwaat dañ koy tëb sëñ Tuubaa képp ngay tàmbalee béréb bu mu jaar ñu di ko màggal di ko fàttali ko murid ye di woote bu tubaab bi xamoon tey benn virgule nii adduna bi mel tàng xol yi ne ci réew meeg ñiy ruubeeg ñi sëñ Tuubaa déranger bu ñu amoon benn virgule bu tubaab wax lu ñaaw ci sëñ Tuubaa tamit dëgg nee nañ ko fang ci adduna publié waaye loolu moom far na salim minal afati jumlatiha ku mënta jël suuf si féetale ci kaw wàcc asamaan ci suuf ku mënul loolu mënoo gàkkal sëñ Tuubaa kenn mënul loolu kon loolu doy na ci fii adduna bi toll ndokk sëñ Tuubaa ñun ñëpp dañ ko ameel cant te ku dul sëñ Tuubaa kat am nga programme ba boo sañoon bu la nit ñi dee tagg sax yaa baax yaa ngi yëg ci sa bopp loo def loo bañ mu génn ne ngay côté sa téléphone ba bañ ko laal wuyoo woote rek jërut côté yaa ca tabbal looy bañ ko gis noonu la leneen mel gaa yee ngeen melow ñaaw woow bu ne woon fàng ci mbedd mi da nga seen kun daan nuyu te kenn dutu la nuyu sëñ bi nag moom jeexal noonu ak sàppee yam ku neex gëstul te wax demal ci adduna bi foo dem wëral ci adduna bi foo dem sëñ Tuubaa morom ngay gis loolu nag ku am lu mel noonu war ngaa xam li nga am lu mu doon nga jàpp ko bu baax bañ ko boole dara loolu nu yàlla dimbalee ci tawfeex jooju bu ñuy nettali histoire am it buñ ca am benn complexe ci wax sëñ Tuubaa ci diw comprendre ak diw bañ a comprendre yàlla yemalewut te lu tolloo du fi am te léegi-léegi nga dégg ku ne lépp benn la ba noppi te moom rakki boppam jubawut ak moom baa ay magam ku sa ñaari soxla jubawut doo rek lem pénc sëñ Tuubaa xanaa ko lu xew ci adduna bi léegi-léegi ma dégg sax ci yoon wi koy àll naan waaw da ngeen di taggale waaye dañoo war a bennoo te moom mi koy wax am na rakkam yu ko du nuyu am na mooy magam yu mu du nuyu tabarakallah kon sëñ bi ci boppam pas-pas da dul ay caaxaan fi ne loo jubóog nit doo wax sa soxna demal fanaan këram di son waaye soxna si mën naa ñëw sa nekk wax dëgg yàlla loolu bokku dëkk ak bokku kër ak bokku di bokk ak taxul kenn nangu loolu léegi nag nga bëgg na ko léegi sëñ bi moom nañ ko kii déedéet loolu mënul nekk sëñ Tuubaa mooy sëñ Tuubaa dafa beru ne sëñ Tuubaa bu doon lu kenn di jariñoo te juddu taalibe ñee toog seen maam mooy Cheikh Amadou Fadal kon ndax danañ jaay seen njuleel gi leen sëñ Tuubaa jur dem jënde ko taalibe te loolu lu leer na bu fekkoon sëñ Fallu da ko wax rek
te bind ko nit ñi mën na dañ koo kéréel sëñ Fallu waaye nag am mbind mu ne fàng la yaa ayu cheikh nafisel murtaja yaa fatihan ma kaana qablu murtaja bi axtu bu nuwatee bil irada lakum lekay oxsa bi xarxi aada sang bu gàccere bu riche bi nga xam ne lu tëju woon yaa ko tijji jaay naa sama njureel man Mahamadul Fadal jënd kook taalibi bi nga ko jëndee maa moom njëg gi joxaat naa la ko addiye loolu kon ku raw sëñ Fallu nekku fi kon sëñ Tuubaa looloo ciy jariñ nit mooy jëf jooju nag buñ ko wutee ca yoon wan ko jaar egg fi ñu bëgg lépp daf ñu yomb jox ko suñu bopp ci dara bañ a des yàlla na sëriñ bi fay ndax ku bëgg a jariñu ci sëriñ bi faaw nga jëfal ko sëñ Tuubaa ku ci bëgg a jariñu faaw nga jëfal ko moo tax la tàmbalee ci Amadul Mustafa ba ci njabootu sëriñ bi yëpp koo ci wax danaan la ab taalibe sëñ bi laa ak cër bi ko yàlla sédd kon loolu wane na ne jëmmi sëñ Tuubaa la cay jariñ nit mooy jëf kon nag ñii yàlla nattoo ñuy wax daal attaques yi bari na coow yi bari na mais ay ree rek la war a def sax ndax ginnaaw ñi lay neexal ñoo ëpp ñi lay saaga yi moom dafa neex ku la saaga ngir sëñ Tuubaa rek gañe nga ko karaam ak borom Tuubaa gi gaa yi mu tere nelaw ba nuy gaar waale kaddu noo tax ma jóg di wax karaam ak borom Tuubaa gi gaa yi mu tere nelaw ba nuy gaar waale kaddu noo tax ma jóg di wax su dam ka bare cim ndox ku koy tëkkale ki jën iñaan fab na sab xol maate sam xel ba lépp na waaw góor loolu dëgg la bu fekkee ne sëñ bi dafa julli ci géej gi nga ne léegi loolu karaamay jën yi la moom la fi ko waxoon daaw xaw ma daaw yooyu mu garaawul gis nga ni ko xale yi tontoo karaam ak sëñ bi ku koy bañ ba tax xar baax yi ko yàlla jagleel nga di ko jéem a soppi kon bu ko kenn complexé pour waxtaane ko bu ne julli géej gi ñii ne dañ koy waxal sëñ bi waaye defu ko doo xam sax li xew mais nag loolu la parce que comme amoo loo teg te benn murit nun ba nii dee li sëñ Tuubaa def mënuñu ko jeexal moom nun duñ ñàkk teem moom buñ xamul dara lu ñu wax ñu naan sëñ Tuubaa fi gën daama fi man daama fi raw ba ñibbi lim bi ni mënoo ko jeexal yow nag bu fekkee li nga tàmbali day jeex xonnatu rek nga ciy desee sëñ bi julliwut ci géej gi bu ci julliwut lu sa yoon léegi ginnaaw dañ ko sosal baax na est-ce que yaa ñëw gëstu si ko ba xam dañ ko sosal wala sosaluñ ko loolu lépp mooy ñàkk pexe mooy ñàkk xalaat moo tax kuy waxtaan ku nekk lu sëñ bi def nga gëstu ko mu wóor bu ci complexe ci nettali ko bu ci faale kenn ndax bu ca kenn meree fukk ngi lay wër ñi yor caabi oto ñi yor kër ñi yor nangam ngir bëgg laa gis ba jox la ko affrontement nag ku ko ragal ci yoonu sëñ Tuubaa yu bayee boo ko noppalu jéem a dem tëddi noppalu rek day gën a tar nag fi ne des na sax baye boobu ñi ci dëkku Daaru Musi ngeen jéem a lijjanti ji ay cartouche di ko ŋabbale ndax des na ñu di leen kar ñii tàngu xol yi naan sëñ Tuubaa defut dara kuñ ci jekku dana la def dara waaye ba ngeen xam ko waaye sëñ bi moom daan gim daan ci làmb ji dafa leer benn naar di nee na ko xawaariquhu yakfiika minha rujuu ala xayra xaalin bax dama rakibal baxra boo xamul ci sëñ bi dara daal doy na xar baa xam dem gim dem ci géej gi rek ñibbi si waat yàlla na ko yàlla fayal te def ñu dëgg dëgg taalibe sëñ Tuubaa te bis bii sëñ daam nga yàgg koo woote njabootu sëñ Tuubaa gi fi nekk maa ngi leen di nuyuwaat di leen joxaat seeni wàccuwaay di leen jéggulu it ci jataay bi sëñ daam mii waxoon naa ko maa ngi koy waxaat ku baax la ku yaru la ku bëgg sëñ bi la ahlu njaareem maa ngi leen di gën a sant bu baax ndax dama koy wax sëñ daam léegi le ma ne ko ana sunu bokki kakk yooyu nga xam ne njaareem la ñu nekk nga xam ne moom dañoo koste ci sëñ bi
te loolu moo baax mooy costé ci sëñ bi rek boo ko defee rek noppalu am jàmm. kon nag yow maa yow sax dañoo kii dañoo oteesu dama xamul maa lay roy wala yaa may roy nag dama xamul dama yaakaar maa lay roy ndax yow yaay borom bis bi kon maa ñëw di la roy pour nga takk ay weer daan waaw waaye amoo yoroo mbaxana waaye yoroo mbaxana si samat laa solit teg ci xam nga bokkuñu man nga am mbaxana sax mais du doon mii comme da ngay sëñ Mor gannaaw de yow lay kiyal yow lay defal sëñ Modou la ko jox am nga weeri sëñ Modou am na mbaxana sëñ bi sama sëñ bi sama moom léegi daal yow sëñ bi sañseel na la takkal say weer te la cel bu nu génnee ma noggatu la waaye yow bu ñu ci desee sëñ Saliou jërë ngeen jëf sëñ Omar mi may tàmbali daa fekk ñëwagoo sëñ Abo noo ngi leen di siyaare bu baax Mbakke di fedd li coloré yow sa way jur sëñ Mourtala dafa bëgg taalibe bi yëpp jariñu gis nga fi ne plateau yi ñuy def ci màggal gi wala yi ñuy def ci jumaa ji bu dee ci kër sëñ Tuubaa wormaam ci nga koy xamee mooy mbaxana ak toog ci kaw da ko ciy bañ dafa am bi koré gi jàllee rek wala ci bisu korité gi plateau bu ñu doon def nga xam ne sëñ bi day yónnee ay ndaw ndax booba ci kër sëñ Tuubaa gi lañ koy def ma toog ci kaw muy yónnee ay ndaw di yónnee ay ndaw gaa yi émission bi direct la mënuñu ko dagg ba ma nopp mu jotal ma boppam téléphone dama la bëgg nga yegg yow dama la bëgg dama la yéene nga yegg dama la bëgg dama bëgg daan na yàpp sa kilifa baaxut miin baaxut loolu baaxut bu ko defet yow bu doon keneen du ma ci dugg waaye yow moom bul duggati ci loolu te xoolal ki nga xam ne boo toogee ci jataay di wax sax ma ngay xool fi nga toog ak lim méngoo ndax Tuuba day béréb boo xam ne la fa daje dafa bari la koy woyefal sax mooy ñàkk xam nga cay ñàkk xam wala ñàkk caa jublu gi dara waaye kilifa gu toog te ko xam sëñ Mourtala moom Cheikh Abdoul Fadal ci pas-pasam ak bëgg sëriñ Tuuba li ko sëriñ bi jaral moo tax ñiy yëngu ci sëñ bépp kenn ku ne mi ngi lay bàyyi xel di la xool sëñ Abo mi jàn ànd dañ tukki nit bala nga jàpp ci moom dara da ngeen di ànd dañu ànd fekk boobu dama war a tukki ñoom sax histoire mook sëñ Saliou ni mu demee dama war a dem Paris bañ a tàggu sëñ Maxtaar gaa yi man ma ne ma départ ñëw bay tollook aéroport bi ñu ne ma yow la ñuy xaar gaawal rapidement ñu ngi lay soññi sama téléphone sonné muy sëñ Maxtaar mu ne ma boo demee da nga war borom daaru ndax suba la màggalul Daaru Muxti ma wër rond-point bi wëraat ko nii dëpp dem Daaru Muxti fekk fa sëñ bi bañ a dem ba mu jàll ma ñëwaat di tàggu sëñ bi ne ko dama war a dem Espagne mu ne ma naa la booleeg sëñ Tuubaa moo tax ñii ma fonk leen looloo tax sëñ Abo booba jaxasoowun sëñ Saalum sëñ Alaaji Baare jaxasoowun ma ñëw ci aéroport bi di pousse sama cerveau sëñ Abo woo ma na ma da ngay dem Espagne ca bisu Madrid ba maanaam mu ne damay dem xaar ma noo bokk wala sëñ Saliou woo ma na ma xaar man maa ngi ci ab jël nga xam ne sëñ Sall moo ñëw jël suñu passeport yi fu ñu egg pour ñu war a wax sax mooy waxu nit lu ma leen loolu bañ egg ba jël suñuy sér yooyu ba war a dem Madrid ma door na leen nag yéen ñii de sëñ Touba ji wér a ngi ci yéen ndax sama sëñ ba moo ma waxoon danaa la booleeg Serigne Touba te yéen ñii ma gis kon looloo wér te moo indi sama kóllëre ñoom ñi keroog dégg naa ci ñoom ku ci wax ne dëkk bu ma nar a dem faat fa waxtu baa ma mooy fa yàlla bu ma fa dem moo tax ñii ay sang lañ nañ leen jox seen cër yi te warmaal leen te waggar leen te di leen ñaanal nu yàgg fi te bu dutoon loolu lépp it ginnaaw lu nu am seen maama waaye war nañoo jéem a gore lu nu am rek seen maama kun ci teral rek gan naan la ngir sëñ Tuubaa kon Mbakke juumte yeeg matadi yeeg rëcc yeeg meloy ndaw yeeg yépp ñoo ngi koy tuub di ko tuubaale murit yépp ak taalibi yépp te xam ne kat lépp lu ñu ci def bëgg sëñ Tuubaa seen maam rek a ko waral kon lu ca dig manqué te doomu aadama it ñoo ngi koy tuub dama ñëpp balaq baal naa ñëpp àq yàlla na yàlla daje ngërëmu Sëriñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ bàcc maa ngi lay nuyu fay jërëjëf tubaarkalla jërëjëf
Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot